وجهت وجهي لمن تكريم بان في شهر مولدي من في البحر ربانا. kon ab bis bu rëy la mat a bàyyi xel la rawatina fi mu nekk ci Poroxaan ñoom cosaanu wuñ fa dëkkuñ fa woon diini moo ñu fa yóbbu almaami mi ba joxu ba moo doon woote jihaad gis ne ñi muy jëflanteel bu leen jekkoo it mën nañoo fayu ci jullit ñi loolu moo fa yóbbu soxna si yàlla dogal ni yàggu fa 1865 lañ fa dem 66 mu génn àdduna maanaam la mu fa def ëpp at waaw ñoom ay mois de juin 1865 lañ fa dem waaye ci 1866 la génn àdduna kon mel na ne yàggu fa lool waaw xanaa nit bu jógee fi mu war a jógee xam li mu war a xam mel ni mu war a mel di def li mu war a def faaw mu ràññi ko biir soxna si loolu yàlla dogal na ko ci nabadani am sidan bi al